أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. الخميس 7 février 2002 doonoon bés bu tiis ci nun ci lañu sunu jàmbaar ji dëddu woon dëkkaale ji ak boroomam Sëriñ Xaadim Moodu Baara. tey di alxamis 7 février 2019 ñu di ko fàttaliku nag ci ay ñaan di sàkku ci mboolem mbokk ci luy bokki taalibe yi ñu ñaanal ko suñu borom dolli ko yërmande ak njëggal te tas ñu ci barke jàmbaari lislaam gaynde Xelkom ka nga xam ne bëggul woon lu dul maamam Cheikhul Khadim borom taalibe ga ka nga xam ne boo masaana janoog moom mu dolli la pëstef sa diggante ak sëriñ bëggoon mbokk lool te daa ko rafetal gëmoon Sëriñ Tuubaa te doyloo daan dimbalee lool néew ju doole ji Cheikh Sëriñ Xaadim Moodu Baara. kon na ko ñëpp ñaanal mooy sët bi jiitu di doomi sët bi jiitu yàlla ko jiital na ci tepp gootu nuy ñaanal Sëriñ Moodu Baara mi ko wut suñu borom yàggal ab taxawaayam ak mboolem njaboot gi nekk ci ginnaaw jërë ngeen jëf.